bismillahi irrahmani irrahim hamdan li rabbil alamin wassalaamaani ala alhaadi alamin nabiyina muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada sayyidina muhammadin wal ali wa sahbihi sawi nawali alwali waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokk yi tedd yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu fi ñu leen baaxoo nuyoo ajjuma ju nekk ci waxtu wi mu di suñu rajo Zik FM bu Mbàkke 93.8 nekk ci yoonu Mbàkke wi jàkkaarloog jumaay Sëriñ Cheikh Saalihu Mbàkke. ci suñu jotaay bi ñuy duppee alfatawa ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk seen ndongal daara Alioune Badara Ndiaye ci kàddu gi di ci jàkkaarloog sunu jëwriñ sëriñ Mouhamadou Thiaré ci wàllu jottali ñu laaj yi. mbokk yu tedd yi sunuy kàddu ñu ngi koy tàmbalee sant borom bi moom mi nga xam ne mooy kenn ki amul ñaar, moom mi nga xam ne mooy jenn aji bind ji, moom mi nga xam ne mooy aji mat ji, moom mi nga xam ne manki dafa jomm ca moom mi nga xam ne ku dul moom rek ku xeebu nga ci kanamam, ku doy di ku lott ku mënulut boppam dara waaye ku aajowoo jëm ci moom. buur boobu subhaanahu wa taala moom la Sëriñ Tuubaa taggoon ci ñaari bayit yoo xam ne matale na tawxiid. Sëriñ Tuubaa da nekkoon allahu mawjudun bi gayri mujidi fa innahu mujidu kulli mujadi, waaye allahu kaamilun mukammilun siwaa alkawnu kulluhu lahu wa ma xawaa. nee na suñu boroom buñ ko bëggee tënk nga xam ne day leer naññi, danga naan yàlla daal moo bind lépp te moom kenn bindu ko. waaye suñu boroom it moom rek mooy aji mat ji, te keneen ku bokkut ak moom dangaa manqué, te lépp lu rafet ci yow rek ci moom ko jële. waaye dañ ñaan suñu boroom subhanahu wa taala moom lépp nekk ci ak noteelam. lillahi al amru min qablu wa min baadu. buur bu tedd boobi nga xam ne lépp lu dul moom mënoo nekk lu dul as njaamam, moo tax ni nga koy seedeel sunu nekk njaam, sunu torox, sunu matadi, sunu manki, waaye sunu aajoo jëm ci moom, waaye di tudd sunuy bàkkaar, suñ tooxi doon yëre yi ñu def yoo xam ne moo nu ko sutural. bu ko nit ñi xamoon àdduna tukki, moo nu ko sutural. ñu ngi ko cay sant tey ñaan yàlla nañu xool bëtu yërmandeem. mbokk yi man ak yéen ku ci nekk xam nga ci sa bopp tooxi doon yu rëy yoo def, te day yee ca ëpp doole xam nga ne nit ñi xamuñu ko, te bu neexoon suñu borom ñëpp xam ko. kooku nag mooy as-sattaar as-sittiir, mooy boroom mbalaanum sutura mi. yàlla nañu ko sàng ba suñ dara du des ginnaaw. buur bu tedd boobu ñoo ngi koy toroxlul di ko ñaan yàlla na jéggal sunu way dawlu yi. mooy mbokk yooyu yi ngeen xam ne léeg-léeg boo demee fa kanamu jumaa ja ak ci yenn barab yépp yi ñuy waajale néew yi, nga gis rek oto yi gaare ñuy jël di dugal, di sang, di génne, di teg, di jullee, waaye di leen denc ci suuf. pax mu lëndëm, pax mu xat moo xam ne buñ ko doon xalaat daanaka duñu lekk, duñu añati, duñu reyante. pax moo xam ne lañ fa nekkee kenn xamu ko, kenn tënewala ci, xanaa di yaakaar sutura suñ borom ak njéggalam. yàlla na leen jéggal suñ borom yërmandeem lu rëy li. ma ne wasi'at rahmatuhu kulla shay'in. yàlla na jël yërmandeem ak njéggal ak ngëneelam jiital ko ca pax yu tuuti yooyu yaay ñuy yóbbu suñu way dawlu yi. te ñun ñi fi des di dundandi ñu bañ leen a fàtte di leen ñaanal. mbokk yi li xew ñu ñëpp gis nañ ko. nit bu faatoo ñu ne ndeysaan daal koy estati ca jumtukaay xarala ya, daa ci def benn bopp boo xam day génn ay ronkoñ, pare nañ ca. loolu lañ mënal ñi faatu. ñi la gën a jege sax bu weesoo benn semaine bi daanaka fàtte nañ la, nekkaat seeni mbir. kay mooy yàlla ma nga continuer ci mooy yàllam, kay fecc, kay way, kuy def lu bon, ñay lekk riba ña nga continuer di ko def. loola du leen jàgge. waaye loolu it leneen liñ ci mën a jànge mooy lan? liñ ci mën a jànge weesuwul ñu xool ci li ñuy jàkkaar lool jël ci bind. ñun ñëpp ñu ngi jàkkaarloog ñi faatu, niñ leen di sàgganee, niñ leen di teel a fàttee,
loolu nag daf ñuy jàngal ñu it ñu teel a waajal suñu bopp xam ne bu nu faatoo ni ñuy def rek nee rek noonu la ñuy def ni ñuy def nee rek noonu la ñuy def. su ko defee nag liñ ko mën a waajalee mooy fexe ba jël suñuy alal jël suñuy waxtu dugal ko foo xam ne même bu ñu kenn ñaanalut fekk ñaanaloon nañ suñ bopp. mbokk yi ku ne xam ne moodu bu tukki bu fekkee dafaa nekk di noos di lekk alalam heure bu dellusee Sénégal ak loxoy neen day fekk dundi gi gën a metti ci moom. waaye bu fekkee takk na biiram foofa lu mu am yónnee te denc ko fu wóor su boobaa heure bu ñëwee Sénégal day bokk ca ñañuy naw ñañuy ñee yor kër yi gën a rafet ñay dund ya nga xam ne dund ko tawféex lay doon. kon nag lépp lu ñu woo ci yoonu yàlla dimbalante suñu biir raxas suñuy xol yéenante lu baax ñaanalante lu baax loola nañ ko waajale ndax kat yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ata allaha bi qalbin salim foofa day la fay mën a jariñ nit ki rek mooy xol boo xam ne yàlla defoon na ca tawfiq. ñu jëlu ci ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam muhammadun xayru man yamshi ala qadamin muhammadun xayru man lillahi qad sajada ni ko Sëñ Tuubaa tagge. waaye di beral ab nuyoo boo xam ne buñ ko nuyoo rek day matale mboole mbokki julliti mbokku taalibe yi nuyoo boo ñu koy teg ci loxol saahibul fadila Sëriñ Muntaxa ñaan suñ borom dëgëral ko te yéen bu diis bii suñ borom taxawu ko ci dimbale ko ci ak mboolem ñi mu koy àndal. mbokk yi niñ ko baaxoo waxee incha allah tey la ajjuma suñu jotaay alfatawa di jotaay boobu dañ ciy fàttalante ngeen koy jële fii suñu rajo Sik FM bu Mbàkke ñuy ziyaara kilifa yi nga xam ne ñoo jiite rajo bi suñu directeur sëñ Abdoulahi ci dirige ni mu ko dirigé ni mu rafetee ak nag personnel bi nga xam ne bu ñu wax rajo bi daanaka ñoom ñoo tax waaye nag yéen ñiy déglu auditeurs yi nga xam ne bu ñu wax bu nit toogee di wax it yéen a tax ñu ngi leen ñaanal jàmm ak tawfiix di ko sàkk ci yéen. kon ñi nga ànd ak jotaay bi sëriñ Mouhamadou Thiaré ni ñu ko waxee ci tàmbale gi jox sëriñ Mouhamad mu nuyoo su ko defee ñu indi laaj yi nga xam ne incha allah moom la mbokk yi laaj ñu labirante luñ ci xam luñ ci xamul nag ñu delloo ko waram xam-xam yi ndax wa fawqa kulli di ilmin alim. sëriñ Mouhamad ñu ngi beesal suñu nuyoo di la wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf oustaz Serigne Alioune Badara Ndiaye ñu ngi lay delloo nuyu di la delloo ziyaara di tàmbalee suñuy kàddu ci auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwaani wa tamkin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sante yàlla buur bi subhaanahu wa taala di julli ci yonenteem ba seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu mboole mbokk yi nga xam ne ñoo wettalikoo rajo Zik FM Mbàkke 93.8 di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général kullu murit di ko ñaanal yàlla sun borom mu yàggal ko fi loolu te wéral ko. Oustaz gis nga àddunaa ngi nii gis nga ni nga tàmbalee jotaay bi fàttali nit ñi yàlla sun borom tabaaraka wa taala fàttali dee ak la ca aju tey ñu yeewu am tiis bu metti lool ci kaw ummatul islaamiya waaye rawatina ci kaw njabootug murit waaye rawatina ñi nga xam ne ñooy waa Hizbut Tarqiyyah ci génni àdduna ki nga xam ne mooy Serigne Ato Diagne nekkoon responsable moral bu Hizbut Tarqiyyah ñu xëy tey yëg ne dafa génni àdduna mu nekkoon ku jàmbaare lool ci lislaam jàmbaare woon lool ab taxawaayam ci xasiday Serigne Touba yi ku ne gis na ko ñu di ko ñaanal yàlla sunu borom tabaaraka wa taala mu yërëm ko te jéggal ko te boole ko Serigne Touba mi nga xam ne moom la doon liggéeyal te kuréel bi sunu borom teg ci loxo te yàlla sunu borom tabaaraka wa taala xari ko ci aljana yu gën a kawe. loolu rek soññee la ci li nga xam ne moom nga doon wax léegi nii kon yàlla nañu yàlla saxal ci ak njub ñu tënk suñuy tànk fi mag ñu baax ña tegoon seen tànk te yàlla buñ ko tegg ba faw incha allah. kon su ko defee comme ni nga ko waxee rek alfatawa di jotaay boo xam ne jotaayu xamle
fatawa di jotaay boo xam ne laaj ak tontu la ci wàllu diine te loolu nekk lu am solo ndax alquranul karim moo wax ne fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun képp koo xamante nii nag suñu borom dogal na nga am laaj boo bëgg a yónnee mën nga koy jaarale ci numéro whatsapp bi nga xam ne moom la ñuy bëgg a joxe te muy 76 900 90 29 76 990 29 mooy numéro bi nga xam ne moom la ñuy jaarale laaj yi. kon su ko defee ginnaaw nuyoo bu am solo boobu dañuy daal di jublu ci laaj yi nga xam ne ñoo fi jotarut incha allah. kon su ko defee suñu laaj bu njëkk mooy mbokk mi nee na day leerlu tent kawar maam ki nga xam ne dafa tenti karawam wala mu fuddan ko lan mooy ab àtteem ci lislaam tenti karaw ba mu soppi melokaan ba ko yàlla bindee woon wala nga fuddan ko ba nga xamante ne day soppi melokaan bi nga xam ne moom la ko sun borom bindee woon loolu lan mooy àtteem ci lislaam. ñaareelu laaj bi mooy fan yi dañoo gis ay audio yuy tasaaroo ci réseaux sociaux yi rawatina WhatsApp ci maamu koor bii ñu nekk ñu ciy tànn bés boo xam ne dañu wax ne bés bii kenn du ko jaxasoo ak soxnaam ndax ku ko def rek ak faatu mën na la caa fekk muy laaj ba xam ndax loole lu wér la wala déet. baarakallahu fiikum sëriñ Muhammad wa jasaakumullahu anna xayral jasaa ñu ngi lay fay nuyoo di la wax waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. kay jërëjëf ci ubbeegu rafet googi yi ak laaj yu am solo yi ni ngay dirisee jotaay bi. jërëjëf sëriñ Muhammad kon ñu fas yéene ñëw ci laaj yi nga xam ne mbokk yi dañ ko fi faral di rotal di tàmbalee sunuy kàddu subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimul hakim waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. sëñ Muhammad bu dee ñaari laaj yi nga njëkk a dugal benn bi sax xaw naa nekk actualité ñu tàmbalee ci bu njëkk bi mbokk mi leerlu lu jëm ci wàllu tent karaw wala fuddan karaw wala boog niñ ko baaxoo xamee mooy ñuulal nekk nit ki dem ba karawam am ay béjjaaw mu di ko ñuulal da nga dégg ñu diwkat mag la xam naa day ñuulal rek. sëriñ Muhammad tent moom baatu tubaab la daanaka kon mën nañu jël fuddan bi rek wala soppi karaw gi ginnaaw bi karaw gi weexee ñu soppi ko. bu fekkee nag fuddan karaw moom ñëw na ci lislaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg daana ko def waaye ñi ci gën a ràññu ko nag mooy sayidna Abu Bakr as-Siddiq ak sayidna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma daa dañ faral di fuddan seen karaw. moo tax booy jàng histoire da nga gis ne waajuru góoru sayidna Abu Bakar waajur wu góor Abu Quhaafa mooy dàkkantalam dafa yéex a dugg ci lislaam lool mi dugg ci lislaam nag fekk mu nekk mag karaw gi ndeysaan daal di weex tar akub bijjaaw ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon ghayru sha'rahu waaye nag wajtanibu sawaada na ngeen aw kama xaala alayhi salaatu wasalaam maanaam na ngeen ko fuddanal karawam gi ndax ni mu weexee dafa jégg day waaye nag bu ngeen koy soppi bu ngeen koy cuub bu ngeen koy tent na ngeen wattandiku lu ñuul. kon gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa santaane sax ñu def ko moo tax am na ñu ne loolu mustahabba la nit ki bu fekk karawam dafa xaw a weex lool bari jëm ak mag su ko defee rek taamu nañu bu ko mënee fuddan su ko defee weexaay bi daal di wàññiku. waaye nag ñuulal moom dañ koy tere maanaam jël sa karaw soppi ko muy ñuul dañ koy tere moom daal da ngay jël lu mel ne fuddan nga xam day xaw a xonq wala mu xaw a xooy xaw a wala boog muy ñuul ak leneen jaxasoo. amma bu dee jël karaw di ko ñuulal sax na benn xadis bu ñu jëlee ci Ibnu Abbas radiyallahu anhu mu ne mujjug jamono de nit ñi dañuy ñuulal seen karaw man dañuy fuddanoo ñuul mu ne waaye ñooña nag boo watandiku laal xetu àjjana sax du leen xeeñ. kon gis nga ñuulal moom baaxut la ñu santaane rek mooy nit ki daal buy tent na ko tent lu xonq wala mu xaw koo cuub mu xaw a am amuk soppi ko tuuti.
waaye tamit li ci tegu sëñ Muhammad mooy buñ la mayee nga di ko fuddan it lépp ngay fuddan. li ñenn ñi xewal te léeg-léeg xale yu góor yi moo ci ëpp mooy def benn xaaj bi bàyyi benn xaaj ba loolu bu dee lislaam du maye lu mel noona ndax loola yiwut rafetul jëkkut. naka noonu bu fekkee tamit ki koy def da koy def ngir am lum ci jublu te loola di ak jubadi nekk nit ki dafa dem fenn ab njóobeen def fa ak jubadi bañ ñu xàmmee ko ne mu dem tent karaw gi ngir ñu bañ koo xàmmee, wala boo góor gi dafa bëgg a takk seen soxna bëgg koo labat waaye jàpp ne ndaw si dana ko sip ngir ay atam yu bari wala bijjaaw mu dem fuddan karaw gi wala mu ñuulal ko ngir bëgg a xeetu naxaate loola xeetu wor xeetu tadlis lañ koy jàppe moo tax loola du dagan incha allah. moo tax daal la ca ëpp rek mooy nit ki dem ba bijjaaw ñëw mu di ko def ni sax bu dee ab xale bu góor boo xam ne doyewu ko dara loola bu ci jublu ak rafetal wala yu mel noonu sax dañ ko koy tere ndax xam nga góor du faral di taaroo lu mel noonu am yoo xam jigéen moo koy taaroo. góor moom wax dëgg yàlla koo xam sa karaw ñuul na jënd na nga di ko soppi di ko yóbbu feneen. kon daal lañ ci xam ci tent ci lislaam mooy ku dem ba nekk mag karaw gi am yu weex wala boog nekkul mag waaye yàlla da koo teel a nattoo karaw ku weex mu tent ko waaye bu koy def nag na ko tente loo xam ne lu ñu xam la loo xam ne du kole ci karaw gi ba di ko yàqal sangu janabaam wala yu mel noona. tayit na maase lépp def ko tayit bu mu ko defee lu ñuul tayit bu mu ko def ngir ak lan ngir ak jubadi wallahu aalam. bu dee sa ñaareelu laaj bi ma doon junj léegi sëñ Muhammad ne wax naan daanaka actualité la waxoon nañ ci ca WhatsApp ba mooy li xew jamono ji mooy ñuy partager lu mel ne ab photo wala ay audio ñooñu di wax naan weer yu ñu nekk kat weer la woo xam ne dañuy tere ku ci jaxasoo sa soxna bis nangam boo jaxasoo soxna da ngay faatu yu mel noonu siiw na lool. may faral di wax ne daanaka ñun comme dañoo xam te ñuruñu ñu bari ñi ngi yor ay WhatsApp yor jumtukaay te dese nañ koo xam seen xel tamit dese naa màcc dëgg daanaka ay xeli njóobeen lañ yore. kon njóobeen yu bari yi nga xam ne dañuy yor téléphone nekk jumtukaay xarala yi daanaka mbir mu nekk ñoo koy siiwal dañ leen fooye. naa gis benn waaye jekki-jekki rek beru def abokaalam nangam ko partage da nga am lii nga gis ñëpp tàmbale di partage ngir lan ngir seenu ñàkk xam te xamuñu ne yooyu ñuy partage luñ ko gën a mën a gis maanaam léeg-léeg am na xeetu mbir yoo xam luñ ko gën a mën a xool li ñu am ay vues wala lu mu gën a tasaaroo léeg-léeg ñooñu dem ak xaalis buñ cay jéem a wut ak ci tànge. kon nit ku nekk war ngaa góorgóorlu ba bu ñuy partage dara ba mu agsi ci yow kala ko yónnee posé ko ay question ne ko lii nga ma yónnee ne weer yu ñu nekk weer la woo xam ne buñ àggee bis nangam ko jotee sa soxna mën ngaa far ak nangam wax ji fu mu jóge ndax waxi yàlla ndax waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax waxi borom xam-xam yi la te borom xam-xam amuñu ay wax seen wax yëpp ñu ngi koy toxale ci waxi yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. defe naa lam lay tontu mooy man kat dañ ma ko yónnee nii rek gis nga ko yow dañ la ko yónnee noonu amoo ci dara leer nga jekki-jekki di ko yónnee déedéet da nga koy leerloo demal ci borom xam-xam bi nga ne ko déglul ma lii dañ ma ko yónnee ba xam su ko defee bu la leeral ne lii kat lislaam la alxuraan la nga xam te it am na loo xam ne damaa waxoon ne même boo jëngut sa xel du ko nangu nit ki nooy takkee sa soxna def ci moom la nga def ci moom lépp lislaam may la ko naan la bis bii boo codee ngay dee mel ne dee daa nekk ci jaxasoo soxna wala ñàkk jaxasoo soxna li ñu war a wax kay mooy bis nangam ku ci njaaloo da nga faatu sax mu xaw a tiital nit ñi donte loolu du dëgg sax waaye sa soxna ñoo bis biir boo jaxasoo moom su ko dee loolu day indi ak rëg-rëgi te couple yi léeg-léeg bu ko jigéen gu ragal déggee borom këram soxla ko day bañ su ko dee loola da koy jural lan bàkkaar far def bàkkaar borom kërit bu ko soxnaam soxla fekk muy am yambar moo xam ne daa gaaw a gëm dala nga moom daal wóoru nangam su ko defee daal di lor soxnaam. kon yu mel noonu mat nay bàyyi xel wax yooju wérut ci lu jege wérut ci lu sori du wax ju am solo xam nga waxi yàlla ak waxi yorante bi day nekk wax ju am valeur du waaye du nekk wax joo xam ne wax dëgg yàlla waxi njóobeen la boo ko déggee sax da nga naan lii moom du waxi nit du wax ju am solo. donte borom sunu mag ñi léeg-léeg amaan nañ ay mbiri aada yoo xam ne bis nangam kat ku ci mën a jotee sa soxna ak yu mel noonu loola lañ daa wax waaye ñoom dañ daan leeral ne lii du mbirum lislaam xëy na seeni ijtihaadaat rek lay doon bis nangam kat nangam tolloo woon nag nangam fukki fa nag nangam ci weeru nangam ku ci mën a bañ a def nangam loola seeni jànkat la waaye du dara ci wàllu lislaam amma boo koy partagé nag ku ko def nangam mu mel ne waxi yàlla wala alquran su ko defee nit ñëpp daal di tiit loolu musiba la moo xam ne ci fan yu mujj yi gis nga wax nañ ko ci maamu koor week rakki koor jeeg lu nañu tudd ko ca waaye wax jooju wax ju doye de la nee naa la boo jëngu te yor sam xel rek boo xalaatee da nga xam ne lii tabarkàlla rawatina ba nga xam ne ci at yi lañ koy doog a dégg at yee ko jiitu woon day mel ne amutoon nit ñi ñu ngi daan def li ñu war a def ñuy séq seen soxna du leen wàññi dara
kon daal jàppale ne amul benn bis ci lislaam boo xam ne dañ naa ne bis bii bu ci jotee sa soxna wala nangam déedéet. lislaam daal la mi bañ mooy sa soxna di gis dereti baax ngay séq ak moom wala bokk mu feebar wala yu ko nuru amaa nag dara jotu ko ngeen bëgg a séqante amul benn bis moom daal booy séq moom na nga feex ba def lay yonent bi santaane woon nit balaa jotee soxna na tudd yàlla bismillah daane allahuma jannibna wa jannibi shaytaana mimma razaqtana lii boo ko xasee bu wax dara mënatu laa lor ñaan la gu yonent bi joxe assurance la garantie la kon booy séq sa soxna wala ngay lekkoon lu mën a doon turu yàlla na ca jiitu bu ca xasee ba jiitu rek loo ca doon ragal ak bis ba luñ ko mën a gaafal dañ ciy tere ku ci tukki dañ ciy tere nanga yow tuddal yàlla te tàmbale ko suñu borom jeex na dara du la lor bismillahi allasi la yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi sama wa huwa samiul alim jeex na yow moom dara mënatu laa lor ci kàttanu suñu borom kon nag wax yu mel noona amul solo ña ko daan wax di ci jublu wàllu aada dañ ko daa leeral na lii kat wàllu aada rek la su ko defee ka nga xam ne moom mën na loola du ko wàññi dara bu ko neexee waaye di ci tiital nit ñi mu mel ne yëfi lislaam la wala lu mel ne garantie la ku seeg sa soxna ngay faatu du sax waxi nit sëñ Muhammad wax yu mel noonu mat naa bàyyi xel wallahu taala aalam. alhamdulilah jërëjëf ustaas ci tontu yu am solo yooyu ak leerul yu am solo yooyu tabaarkalla macha allah ba tey ñu fàttali mbokk yi ne ñu ngi déglu seen rajo Zik FM Mbàkke 93.8 ci seen jotaay bii di Al Fatawa su ko defee laaj yi nga xam ne ñoo ci topp mooy mbokk mi nee na day laajte daal Fatiha naka lañ ko war a jàngee dëgg-dëgg ba mu doon njàng mu wër ndax nee na dafa seetlu ne dafa bari ñoo xam ne daal dañ koy yàq moom Fatiha ba doon laajte daal ana nees ko war a jàngee ba njàng mi doon njàng moo xam ne njàng mu wër la daal dëgg-dëgg Fatiha ni ñu koy jàngee loolu lay laaj incha allah ndax dafa seetlu ne yàq yi da cee bëri. ñaareelu laaj bi mooy moom itam duñu sore mbokk mi day leerlu mu ne julli dafa seetlu ne dafa bari liñ ciy dugal ba ñu bari yaakaar ne da caa bokk ñu di ko def te fekk loolee bokkul ci julli muy laaj loolu ana yan laa biir nga ciy def. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf sëriñ Muhammad ci ñaari laaj yu am solo yooyu yi nga xam ne moo jokku ca ñaari laaj yu njëkk ya bu dee laaj bi ci jiitu nag am na solo lool sax am na solo lool ndeysaan te bari na ñu mu yitteel moo di saaru Fatiha mbokk mi laaj ne dafa bëggoon ñu leeral ko saaru Fatiha naka lañ ko war a jàng dëgg ndax ñi koy jàng te mokkuluñ ko bari nañu ñi koy jàng te mënuñu ko nañ ko war a mane ña ca yàq ay waat di ci yàq ay araf di ko damm defe naa ne boo tàllaloon sa micro ca tali ba def benn reportage bu ndaw defe naa sa tara ajaban da nga gis kiimaan ñu bari Fatiha rek mënuñu ko loolu nag ak càggante la goo xam ne ma ngay tàmbalee ci waajur ya nit ku ne waroon ngaa jomm ne am naa doom ju mokkul Fatiha loola gàcca la war a doon. sëñ Muhammad am na ñoo xam ne dimbali nañ seen doom yóbbu leen jardin di leen fayal di sonn ci ñoom bañ xëy suba am bac wala am BFM bañ xëy mën a làkk tubaab làkk gu wér yoo xam duñ ko damm ànd ak loola Fatiha ji mënuñu koo jàng mu baax. su ko dee kooka day defe ne defal na dara doomam déedéet defalu dara doomam ndax jàngalu ko lu ko mën a musal bu duggee bàmmeel jàngalu ko lu ko mën a muccal ëllëg yowmal xiyaam te loola moo ëpp solo ndax saa borom dane qu anfusakum wa ahlikum naara na ngeen góorgóorlu ba dimbali seen njaboot jàngal leen loo xam ne teg leen ci yoon woo xam danañ mën a mucc ci seytaane waaye danañ mën a mucc ci mbugali bàmmeel ak i jafe-jafeem waaye buñ dekkee seen yowmal xiyaam mën a neex mën a am ak jàppandi kon fexe ba mu mën a làkk tubaab mën ca am liggéey loola du dara da ngay fexe ba mu tegu ci aw yoon gannaaw ba lee doo ko ñëw lee moom deuxième la dëgg la adduna ak àllaaxira la waaye na nga jiital nag àllaaxira ndax boo amee adduna perte àllaaxira moom amoo dara waaye boo amee àllaaxira nga am adduna ak nga bañ koo am lépp réussite nga am nga ak réussite. sëñ Muhammad Fatiha
li nga koy jàng day bari ndax bis bi dañ ci julli juróomi julli suba tisbaar takkusaan timis gee juróomi julli yooyu benn rakka bu ci nekk dana am faatiha. xam nga am na rakka yoo xam ne du am saar ni koy julli ñeenti rakka yi wala ñetti rakka yi ñaari rakka yu mujj wala benn rakka mujj ba du am saar faatiha rek lay am waaye nag julli yépp moom day am faatiha moo xam julli ga farata la moo xam julli naafila la ba ci julli néew sax bu dee al imaamu Shafii day wax dañ ciy jàng faatiha bu dee noonu nag ci yoonu Malik duñ ciy jàng faatiha alhamdulillahi li si amaata googu la ñuy jàng mu taxawaayu faatiha. kon nag jullit bi set mu xëy suba julli juróomi yoon te wax dëgg yàlla mënta jàng faatiha nday nguñum rek ba mu neexu mu sëgg kooka ma ngay nax boppam. kon nag laaj bu am solo la. faatiha juróom yaari aaya la daanaka alxuraan yëpp dañ koy tënkaat mu nekk ci biir faatiha. bu dee kiy julli moom day jaamoo yàlla ci mazhabu imaamu Malik rahimahullahu taala mi nga xam ne moo xaw a not ci réew mi kon su boobaa bismillahi rahmaani rahim du ko jàngaale kon bu kàbbaree rek day wax alhamdu lillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin mooy faatiha ji. yi nga xam ne moo ci nekk nag ci ay njuumte yoo xam ne daanaka boo xooloon téeméeri nit ñu ko jàng da ngay gis ne daanaka juróom-ñeent fukk yi boo wëttandiku boo leen seetloo dana am njuumte yuñ cay def te ñoo koy nuróole. la ca njëkk mooy dañuy wax ne alhamdu waaw alhamdu te fekk dundu ak daal la ñu maas ko ak lonk waaw wala ñu ne daalun buñ ko maasoon ci kaw dag naan da ñu maas ko lonk nga ne lan du kon nag alhamdu ngay wax waaye doo wax alhamdu ñu bari duñ ko seetlu dañ koy yàq alhamdu. naka noonu bu fekkee ne warsa ngay jàng maliki ngay jàng waaye doo jàng maliki dëgg la maliki am na bu dee ñuy jàng xafs maliki yawmiddiin waaw kooku moom am na manees na koo jàng waaye xam naa loolu ñu bari duñ ko seetlu xala kulli xaal loolu du yàq dara ca njàng ma. naka noonu lu mel ne iyaaka ñu bari iyaaka la ñuy wax xam nga yaagi dafa am ashidda dañ koo sidda kon iyaaka iyaaka na'budu am yoo xam ne na'budu la ñuy wax waaw na'budu iyaaka na'budu wa iyaaka nasta'in ñu bari dañ koy yàq. naka noonu am na ñoo xam ne ihdina la ñuy wax ihdina fekk ihdina la ihdinas naa sax waroo ko wax bu fekkee danga koy boole nas ngay jàng ndax naa gi comme ak sidda da caa tegu boo koy jàng léegi doo ko xëccati ndax mun a wax naas kon ihdinas ngay jàng noonu ko doo ko xëccati waaye ñu bari ihdina seraatal noonu lañ koy jànge xëy na maxaariju xuruuf bi xëy na mën naa nekk ngànt ci ña ko mënut. siraatal ladina am na ñoo xam ne xuma nuñ koy waxeeti anamta fekk an'amta la ñuy wax. naka noonu ghayril maghlubi ba tey deesu ko wax suñ mag ñi ñu bari daa dañ ko wax ghayril nga xam ne moom boot duñ ko wax lu rek la ñuy wax waaye loolu lépp ak ñàkk a tàmmoon ak ñàkkoon koo xam ak ñàkk man xëy na la woon loolu lañ leen ci dogal ngànt waaye maghlubi kenn du ko jàng te di ko tey ka ko mënul nag wala nga xam ne noonu la jànge woon nga xam ne xamu ko loolu dara sikku ca waaye yow mi ko xam nag na nga xam ne al maghdubi la ñuy wax waaye kenn du wax maghlubi naka doon wala laa lii net tamit deesu ko wax loolu moom njànginu mag ña la woon nekkul ne mag ña dañ koo tayoon di ko yàq
déedéet ndax ku ne xam ne du lii moom xam nga ko bañ ko ba ne wa la gis nga xam nga kooku la bokkut ak nag léegi nga xam ne boo ko doon jàng baat nga koy boo ko doon jàng daan nga koy jànge